Assalamu alaikum, bonjour, bienvenue sur ma vidéo. Alors aujourd'hui je voudrais qu'on parle, comme d'habitude je vais commencer déjà par la partie Wolof et finir par la partie français pour mes abonnés qui ne comprennent pas le Wolof. Donc aujourd'hui je voudrais qu'on parle du monde de l'entrepreneuriat. Manam entreprendre daal manam tey jii nii nga monter benn entreprise bu mën a doon nag parce que nit ki même nga ngay jaay gerte sax ci boppam. ngay jéeg bi nga xamante ne nga nekk ci koñ ngay jaay gerte wala ngay jaay fataay moo xam pastel ak yooyu yëpp entreprendre la parce que sa liggéeyu bopp la boo xam ne yaa ko créé nga ciy jaay di ci am dara waaw parce que souvent dañuy foog ne affaire entreprendre buñ ko déggee rek entreprise dañuy foog ne lu rëy la mooy ay bureau yooyu déedéet loolu yëpp ay métier la yoo xamante ne képp koo xamante ne daal créé nga loo xamante ne yow da nga ciy liggéey di ci am soit da nga ci embauché nit wala yow mu doon sa liggéeyu bopp boo xam ne da nga koy def donc entreprise la daal. léegi nag li ma bëggoon ñu waxtaan ci moom mooy lan mooy mbirum entreprise parce que nag des fois ñu gis nit ñoo xamante ne surtout ci matière bureau yeeg yooyu noonu wala monter yenn entreprise mu jëm kanam ak yooyu noonu ñoom liñ leen ci soxal moom mooy titre bi c'est-à-dire ñu lay wooyee PDG wala ñu naan laan directeur am na ñoo xamante ne sax pourtant des fois dañuy sax tuddee seen bopp seen entreprise pourquoi pas ba tey loolu baax na mais des fois li ma bëgg a wax moom mooy yow da ngay commencer monter entreprise yow li la ci intéressé mooy nga commencer di xuggale ko parce que yow yaay directeur ba yaay général ba yaay nii yaay naa donc yow sa but lan la da nga monter entreprise pour nga liggéey am xaalis di ci jël ay doomu aadama ñuy liggéey wala yow da nga monter entreprise juste pour yow nga am titre bi maanaam tur bi ñu naan monsieur Antel wala madame Antel donc souvent dañuy jaawale loolu te yaakaar naa ne nag waruñu ko jaawale parce que tey jii yow déjà bu fekkee ne sa but yow pour nga entreprendre maanaam nga monter entreprise yow gisoo ci dala dudul ñu lay wooyee monsieur le président wala madame la présidente wala monsieur le DG extra je pense que c'est pas une bonne idée parce que boo demee ba ci biir ngay xam ne titre bi du ci dara waaw premièrement ci loolu laa leen bëggoon a wax ci affaire entreprise daal man pour man boo ko bëggee def nga xam da nga xëy pour def ko déjà sa motivation sax balaa ngay commencer warul nekk xaalis motivation bi nga ñu ko commencer moom mooy ñëw naa fekk benn problème kenn uti ci solution man ma wut ci solution ma jox benn exemple bu ndaw rek tey jii Sénégal a ngi ne ku nekk xam ne mbirum mbalit mi ni mu demee gouvernement yi lijjantiwuñu ko keneen ak keneen lijjanti ko wala yenn petite entreprise yi ñu ngi koy lijjanti maire yi ci koñ bi normalement ñoo ko war a lijjanti mais gis nañ affaire yi ni mu demee mais tey kenn ki nga xam ne ki fay njëkk a xalaat monter entreprise boo xam ne ci mbirum poubelle bi rek lay def ut maanaam ay incinérateur dimbali ñu ci mbirum poubelle bi di nga gañe xaas bu dul jeex voilà donc ci affaire entreprise la tamit loo xamante ne bés bu ko nit xalaatoon tey jii nii di nga liggéey xaas bu dul jeex parce que dafa nekk problème boo xam ne c'est récurrent daf ñu sonal muy Sénégal muy Afrique yëpp da nga koy gis poubelle yi dafay gën a yokku ndax consommation bi dafa gën a yokku voilà donc léegi ko xalaatoon ba entreprendre ci loolu man wóor na ma wóoru yàlla ne c'est l'entreprise du futur en fait waaw donc foofu laa leen bëggoon wax léegi moo bëggoon leen a wax tamit ni boo ubbee sa entreprise maanaam sa business tey jii nii yow ubbi nga sa entreprise ba commencé na di dox macha allah yow entreprise boobu da ngaa war bénéfice yi nga ci am waroo commencer rek tout de suite parce que dañ koy gis souvent ci yenn entreprise yi nga xamante ne seen durée de vie du yàgg ndax lan patron ba moom bu xaalis bi commencé dugg rek buñ ko xoolee rek gis changement ci moom bu doon jël taxi di liggéey quelque temps après mu jënd 4x4 bu tooy xepp parce que ci la ñuy xamee ne business baa ngi dox ñu ne déetawaay am na yenn métier yoo xamante ne mën nga ko commencer sa biir kër maanaam sa garage wala sax sa biir néeg ndax ordinateur la lay laajal ak connexion internet mais yow da ngay monter entreprise nga yàqamti dem nga louer ay locaux déjà mu coûter la xaalis nga commencer jël personnel ba dul jeex ñëw riime leen foofu noonu di pay yenn salaire te leer na ne yow sa entreprise décolléegul mais comme ni ma ko waxee léegi nii ku sa entreprise dox nag au Sénégal ci ni ñu koy xamee mooy changer nga statut yow bu fekkee taxi nga daan demee jënd nga oto waaw bu fekkee ne sa biir kër nga daan dem di fa añee yaa ngi ci restaurant yi guddeeg bëccëg donc yow kooku nan ngay def yow pour sa entreprise bénéfice yi ngay am du des parce que yow bénéfice day dugg di génn nga koy dépenser feneen alors que normalement entreprise pour mu solide dëggantaan boo lekkee genn wàll da nga war a nga réinjecter maanaam nga jëlaat xaalis bi nga xam ne moom la entreprise bi di gagner nga dugalaat ko ci biir business bi da koy gën a ëppal doole ba loolu mooy may doole bi donc maanaam balaa ngay fës wala ngay profiter da nga war a bàyyi ba entreprise de dëgër bu baax a baax mu amay bénéfice yoo xamante ne wax dëgg yàlla exemple rek laay jox bu dee yenn bénéfice moom mooy bénéfice 1 an boo xam ne da lay leer na yow pendant 1 an bu xaalis duggul wala dara doxul ci entreprise bi yow tu as de quoi tenir mais ñun suñu défaut en tant qu'africain mooy bu ñu amee as tuut rek dañuy daal di commencer yokk suñu standing pour nga yokk da nga war a mën a xaar ba ci kanam entreprise bi muy gën di dox nga bàyyi ba ci kanam bés bu nga nee dox nga yokk sa pourquoi pas
ku nekk ñaan nga yàlla bu sa dara di dox nga wane ne mu ngi dox, mais piano ndànk-ndànk surtout matière entreprise am na yoo xam ne léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox. di nga am période yoo xamante ne day dox ba nga ne noonu la, mais calculer un jour pour bu dox ndax yow am nga matelas de secours boo xam ne moom moo lay permettre pour sa entreprise continuer di dox sans pour autant nga am ay perte daal maanaam loolu laa bëgg a wax waaw. léegi aussi li gën a am importance nag ci mbirum entreprise surtout nag en matière de ngay monter entreprise moom Afrique waaw Sénégal surtout lay wax, parce que li gën a suuxal borom entreprise yi du kenn mënul seen collaborateurs yi nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ngay jël pour ñu liggéeyal la. du ñu xëy heure du ñu wàcc heure du ñu respecter dara ñoom pour ñoom liggéey bi dañ koy des fois da nga leen di jël liggéey sax ñoom pour ñoom j'ai l'impression que des fois yow liggéey ba nga leen di jox dañ ko xeeb te ci la ñuy am seen salaire, wala ñoom li ñuy préférer mooy jàmburu yàlla jóge fee maanaam tubaab bi wala naaru libanais bi wala beneen xeet chinois bi embauché leen moom la ñuy gën a respecter que africain bi nga xam ne dafa ñëw ubbi entreprise am dugal leen ci di leen di jox salaire ak tout ça. parce que en général ñoom booy wax ak ñoom dañuy xoolee ne man kii pour la noir la comme man africain la comme man waruma chef, mais attends yow tey kii moom moo monté entreprise am ba mu jël la nga ciy liggéey, donc ni ngay liggéey jàmbur ba xolam sedd mu yëkkati salaire jox la ko noonu nga war a liggéeyale. surtout boo doon liggéey fële benn da nga war a liggéey ci sa mbokk africain bi fukk te xam ne moom ba su affaire am avancé sa affaire gën a baax. ndax en général ñun on est tellement solidaire que boo amee kenn kuy liggéey ci sa entreprise nga gis ne li muy liggéey baax di nga ko ne boo amee nijaay wala jarbaat wala mbokk boo xamante ne mën naa ko jàppale pour mu ñëw liggéey mu ñëw jàppale ko. donc de grâce bu nit ñi di nekk ak yéen noonu di leen jël pour liggéey respecter leen liggéey bi te de toute façon liggéey bi moom li ñuy wax il faut avoir l'amour du travail. ñun dañ koy xool fii ni Europe boo ñëwee fii nii non mais salaire lañ lay fay boo demee ngay liggéey n'importe quoi dañ lay dégager indi keneen dañ lay dàq. ñoom amuñu boobu kii masla amul ay kii sama xarit la ak ay nangam sangam. dafa am charte yuy nekk ci liggéeykaay bi da ngay mën nga respecter heure di xëy heure di wàcc heure di liggéey normal mënuloo ko xool nga dem sa morom ñëw. gis nañ ko fi ñun bu bëri ku fi dem di liggéey fi mu nekk nii da ngay régler bu baax a baax donc pourquoi yéen bu ngeen génnee bu ñu génnee ñun Europe ñuy régler di def liggéey comme une fallait, mais bu ñu nekkee suñu biir dëkk dañuy jooy liggéey ba àddina bi xam ne ñu ngi jooy liggéey yow yàlla may la liggéey boobu doo ko respecter. donc il faut bien choisir ses collaborateurs boo demee ba ngay monter entreprise na nga xool bu baax ñan ngay jël te ñu bàyyi sentimentalisme bi, c'est-à-dire doomu diw moo ma ne naa ñëwati. il faut prendre les gens compétents. waaw mun nga jur sa doom sax pour te dire yow nga monter entreprise boo xamante ne ci genre comptabilité moom mënul sax compter 100 plus 100 nga dem jël ko jox sa entreprise mu tiim xaalis ba di ko gallaañoo di def lu ko neex. da ngay dem jëli koo xam ne il est compétent mu yore la ko foofu noonu. voilà donc choisir say collaborateurs yu baax bàyyi ay diw moom a boole diw ak dugg na fii génn na fii loolu moo tax en général seen entreprise yi di suux parce que sa mbokk bi nga indi foofu noonu du ko mës a respecté. jàmbur bi nga xam ne dafa sonn nag pour wut liggéey moom bu ñëwee moo lay gën a respecté sàmmal la sax yow li nga xam te moom moo monté comme sa mbokk bi nga dem jëli noonu yërëm ko pour indi ko. il faut pas faire du sentimentalisme. waaw sa mbokk dafa correct mu ñëw mu ñëw liggéey mënul liggéey xoolal mu dem yoonam bul jël sa mbokk. waaw pour être bref voilà. léegi aussi sa famille il faut savoir séparer le business de la famille et des amis. moom mooy ñëwaat rek encore ci jël koo xamante ne sa famille la bokk mu leer na la yow li nga koy dégg moom xamu ci dara. sa famille aussi boo yoree sa entreprise il faut nga am séparation entre entreprise bi ak sa famille waaye mënoo yor benn entreprise boo xam ne da lay leer na 90% yi sa mbokk yi la ñuy def maa tey mënoo leen a dàq 10% yi des yi nga xamante ne ñoom ñooy jàmbur yi fa nekk. déjà sa famille dañuy nekk foofu noonu di leen buggal di leen wan ne ñun suñu mbokk moom li yow li ngay liggéey duñ ci def dara lu baax boo moytu ñoom sax ñoo lay sàcc souvent ñoom ñooy def du n'importe quoi. donc il faut savoir séparer le business de la famille et des amis. même xarit tamit pareil sa xarit man je préfère bu ma monter dara au lieu ma jël sama xarit mu may liggéey je préfère sama xarit mu monter dara ma jàppale ko ci moo ma gënal may jël sama xarit di ko indi parce que des fois ñaawo yi foofu lay mujjee parce que dafa am yenn diggante yoo xam ne dafa xat en fait. boo jëlee nit ki am na yoo xamante ne nit dina la jege ba yow tax na di nga ko dénk yenn affaires yi doo ko mën a ci dindi ci moom parce que bés boo ko dindee rek ñun gaaw nañoo wax ne daf maa trahir daf maa dàq daf ma lib dañ ci gaaw. donc pour éviter yu mel noonu jëlal jàmbur yaa ngi nekk tranquille jàmbur contrat ngeen di signé day mën a respecter contrat mu respecter ko mënu respecter contrat mu dem yoonam nga jël keneen. donc il faut savoir séparer business du affaire sentiment. borom di business yu rëy yi ñii yëpp naan grosse entreprise yeeg yooyu noonu bu ñu fi nekkoon def sentimentalisme kenn du leen tudd de business àndul ak benn sentiment maa ko wax. waaw léegi après dafa am benn affaire bu am tamit yow sa keesu entreprise du moom mooy sa keesu kër maanaam sa banque sa entreprise même bu fekkee ne da nga am ay appartement nga koy loué ci immobilier laay wax wala yow nga yor ay commerce di ko jaay dafa war a am compte boppam nga séparé ko. waaye munoo yow benn compte nga yor
lu ne cuux nga dem tibbi ci lu ne caax nga dem tibbi ci donc yow di ko yow xàmmeetuloo sa compte entreprise ak sa compte personnel loolu mooy waral souvent entreprise bu yàggee danaan këpp parce que tibb nga ci xaalis bi tibb ba yow xamatuloo nan ngay jongler en fait sa compte da nga ko war a séparer sa compte entreprise dafa war a séparer ak sa compte personnel pour nga mën a xam noo koy gérer bu baax a baax parce que li nga xamante ne moom mooy say bien personnel du say bien du say bien entreprise aussi parce que souvent tamit am na ci genre entité entreprise bi ni muy tuddee en fait bu fekkee fii France souvent nga jël entreprise bi boole kook sa bien personnel attends bés bu entreprise bi daanoo sa famille da ciy suuxaale waaw parce que say bien personnel li ñuy jël pour fayee ko entreprise bi donc il faut savoir séparer ses biens personnels et les biens de son entreprise waaw léegi aussi nañuy tamit di former suñuy collaborateur c'est-à-dire ay nit boo leen jëlee ñuy liggéey ndax am na lu ma seetlu nag lu baax te loolu mën naa ci def vidéo fii ba suba du jeex moom mooy da ngay ñëw nga embaucher ay employés xam nga luy seen problème yow boo teewee rafet boo dëddoo ñaaw c'est-à-dire yow boo wanee ginnaaw dañuy def nu leen neex ñu ngi yor seen téléphone ñu ngi kii bu client bi duggee xoolal en matière de sax supermarché laay joxe exemple ndax moo fa commencé bëri léegi nii da ngay dugg ñëw fekk benn caissière pour te dire yow yaa ngi taxaw rang nga ba ñëw yegg wala nga dem soxla benn produit nga taxaw di wax moom ma ngay téléphoné copinam di ko nettali li xaw fi ak langu démbam baag faram baag yu kenn xamal yu ñàkk fayda yooyu noonu te yow mi client bi ñëw foofu noonu ak client bi noo mënti mel yow yaa tax bu fin de mois mooy am salaire ndax yow yaay ñëw jënd ci boutique bi pour mu maintenir liggéeyam faalewul loolu patron bi neew fi kenn surveillé wu ma damay def lu ma neex il faut savoir choisir tamit côté yooyu sa kii former leen bu baax di leen jox formation interne c'est-à-dire de temps en temps yow xam nga li ma jaaxal des fois ñun Sénégal en fait li tax souvent suñu entreprise yi aussi di suux mooy am naa sama entreprise mu ngi tourner rek am naa samay collaborateur man patron laa léegi damay toog sama kër du ma gérer dara ku ko ci def ku nekk sa entreprise dina ne këlëb këpp waaw parce que ñun li ñu xam mooy boo teewee comme ni ma ko waxee léegi nii mais boo wanee ginnaaw ils s'en foutent nu leen neex la ñuy liggéeyee parce que ñun nañ ko seetlu fii ñun ci diaspora bi tubaab bi dañuy teg ci yoon charte la ñuy teg da ngay def lii defaloo lee tuuti lu tuuti di nga ko def rek benn problème bu ndaw boo xam ne bokkul ci sa affaire liggéey wala tey jii nii amoo droit yore téléphone fi ngay liggéey nga dem yor téléphone foofu noonu xoolal premier avertissement deuxième avertissement troisième acca abal ñu dàq la sans droit waaw léegi nag Sénégal nag pourquoi pas yow yaa ngi wut liggéey ba ñu jox la liggéey nga ñëw ci liggéeykaay ba ngay def nu la neex di def maa tey naan patron bi neew fi yow patron bu fi nekkul sax wax dëgg yàlla nga war a mën a gore te xam ne bi ngay wut liggéey da nga sonn ñëw am liggéey bii nga am ni même bu fekkee ne 50 000 lañ lay fay fukki junni bii yow boo ko xeebee sa morom xeebu ko am na ku toog ko xamante ne tey bi nga ko joxe dina liggéey ba woy mbay te souvent buñ leen liggéey looy ci naari wala chinois wala ñu dem liggéey loo leen feneen ngir liggéey ba dee te duñ leen fay lu ko jar sa mbokk nag ñëw utal la liggéey kii ni wane ginnaaw ngoy yàq entreprise am pour lan donc loolu tamit ku monter entreprise defal attention bu baax ci loolu del bett say collaborateur jékki-jékki ne fa juux du ma ubbi entreprise ma tëdd sama kër da ngay toog ngay gérer sa entreprise di ko xool ndax yow mi génne sa alal nga dugal ko ci xam nga olof Njaay nee na ginaar bu yenewul xamul yoon bu sori donc ñoom ñi nekk foofu noonu di liggéey xam nga lu ñu lijjanti fin de mois salaire bi nga leen di fay le reste ils s'en foutent yow tey jii ni boo amee problème trésorerie wala banque ba di la harceler wala nanga maanaam di la harceler lijjantiwuñu loolu te nag bu su entreprise bi daanoo ñu bala fa dem seen yoon donc yow jël sa entreprise nga def ko sa bakkan bii du ma dem tëdd sama kër su ma tëddee sama kër tam dinaa fa bàyyi collaborateur yoo xamante ne su ma tëddee nelaw parce que il faut savoir aussi déléguer on peut pas être partout waaye dafa am ñoo xam ne il mérite que nga teg leen choc nekk seen ginnaaw c'est ce qu'il mérite waaw léegi boo yoree aussi entreprise da nga war a ambition en fait c'est-à-dire man tey jii nii bu ma ubbi woon boutique ñaan naa yàlla am ñaari boutique waaye loolu ci kaw yëpp ambition la laaj ak organisation bu rëy c'est-à-dire tey bu ma amee tey boutique bi nii muy dox rek du ma ci contenté wu damay jéem a xool beneen boutique mu ubbi ko wa ilaa ma diversifier sama li may liggéey ubbi naa tey jii nii ci mbirum investir naa ci affaire immobilier bu ëllëgee dinaa ubbi ay supermarché gannaaw suba dinaa dem liggéey dinaa xool daal secteur yu porteur yëpp maanaam am ambition waaw bañ a mettre tous les œufs dans le même panier c'est-à-dire bu ma defee fii liggéey nii ça marche pas yàlla mën na ma sauver ci beneen entreprise il faut être ambitieux quoi voir grand waaw c'est important ça aussi léegi aussi boo amee ay doom en fait parce que je vais vous donner l'exemple boo xamante ne c'est flagrant ñun ñëpp gis nañ ko ñun ñëpp bu ñuy jël exemple ci la ñuy jël Youssou Ndour mi nga xamante ne pour te dire ñu bëri ñu ngi naan jàngale tout ça mais tey jii ni mu ngi fay ñoo xam ne dañoo jàng nit ki mën nga bañ a jàng mais nga monter entreprise bien sûr mën na nekk ci ambition la rek ak xam li nga bëgg yow nag boo demee boo pare yow yaay dem jël ay collaborateurs yoo xamante ne ñoom ñoo jàng pour ñu gérer la yenn yi parce que lu mel ni comptabilité lu mel ni yenn affaires yi yow mënoo ko gérer ki jàng mooy ñëw mu gérer ko mais yow yaay patron bi ndax yow yaa lijjanti lii nii ba mu taxaw entreprise ba mu taxaw ba nga mën a dem embaucher keneen ba par exemple Youssou Ndour ak Papa Ngom Sedima c'est que ñoom it seen doom yi dañu judd ñoo fekk leen ñu nekk ay entrepreneur
mais jékki-jékki ñu jël seen entreprise rek jox ko seen doom yi ah seen doom yi dañu dem jàngi doog a ñëw xam lan moo xew doog a gérer seen entreprise aux parents yi mais ñun des fois erreur bi ñuy def mooy sa doom jàngul jongul tubaab bi xam ko wala boo ko nee demal jàngi mu ngi def n'importe quoi nga yëkkati ko xool ñoo teg ko jox ko ay millions yu dul jeex mu war ko gérer mu ne ci gel yi bu fekkee ne ku góor la bu fekkee ku jigéen ka la moom gëmul dara moom xoolal na see rek na dund moom lu ko neex daal mooy c'est le présent sam papa am na xaalis xoolal sa alalu papa du sa alal de képp kuy gor war nga mën a xam loolu parce que sa papa ni mu def wala sa yaay ni mu def ba am alalam boo góorgóorloo da ngay tripler alalam fii dynastie française yi ñuy gis fii nii yëpp te exemple ñoom L'Oréal ak affaire yooyu noonu seeni maamaati maam ñoom xale yi ñoo li ñuy gérer tey seeni maamaati maam ñoo ko moomoon xale yi dañoo ñëw kay juddu def ko mu gën a expansive def ko mu gën a rëy waaye ñun Sénégalais rek ngay gis nga ubbi entreprise nga ñëw sa doom juddu xola nga retraité dem ba ko fa 1 an 2 ans rek mu daaneel la sa entreprise rek toog jàpp ñaambara parce que amul benn ambition moom na ko lekk tey mu jeex tey donc il faut savoir former aussi vos enfants balaa ngeen leen di dénk seen patrimoine te di leen ko dénk au fur et à mesure sa doom bu fekkee ne am na yenn poste yoo xamante ne il est pas capable de le gérer t'es pas obligé de lui donner lan la sa doom la mais na dem jàngi nga wut collaborateur bu ko mën a def moom nga jox ko poste boo xam ne moom la mën a def wala nga aider ko pour mu defi leneen c'est comme ça que ça doit passer en fait waaw merci beaucoup je vais passer par la partie français en fait bonjour les amis donc ce soir enjoy donc je reviens aujourd'hui pour vous parler du métier d'entrepreneuriat parce que comme vous le savez moi dans ma chaîne on parle de motivation entrepreneuriat business et tout ça donc là aujourd'hui c'est quoi le métier d'entrepreneur en fait parce que nous souvent surtout nous les Africains on a tendance en fait à confondre le fait d'être un entrepreneur et le fait d'être une star ou quelque chose comme ça excusez-moi parce qu'en fait en premier pourquoi entreprendre? Parce que souvent, il y a des gens qui entreprennent pour juste le titre, en fait. Je suis madame la PDG, monsieur le PDG ou monsieur le directeur ou quelque chose comme ça. En fait, déjà, leur ambition, en fait, c'est le titre. Et moi, je pense que, avant de penser au titre, tu as créé une entreprise pourquoi? Tu as créé une entreprise parce que tu as l'amour de ton travail, tu veux créer quelque chose que tu vas léguer à tes enfants, ou bien tu veux créer une valeur ajoutée dans ton pays, créer des emplois ou pas. Mais souvent, il y en a qui ne créent que pour le titre, en fait. Moi, je pense que c'est une erreur qu'on fait souvent. Donc, deuxièmement, il faut savoir investir sur son business. Parce que souvent, tu vois des gens qui ont investi à peine 1 an, leur business commence à marcher. Mais comment on sait que le business marche en fait? C'est que monsieur qui prenait le taxi pour aller au travail s'achète un 4x4. Monsieur qui mangeait chez lui pour faire des économies mange tous les jours au restaurant. Donc, au lieu de réinjecter ses bénéfices qu'elle devait mettre dans son entreprise, il est en train de les dépenser en fait. Donc souvent, au bout de 1 an ou 2 ans, l'entreprise capote, c'est fini, il n'y a plus d'entreprise en fait. Parce que là, les bénéfices ont été dépensés. Au lieu d'être réinjectés en fait dans l'entreprise. Ça aussi, ça arrive. C'est des erreurs qu'on fait souvent en tant qu'entrepreneur. Donc il y a aussi le fait de choisir ses collaborateurs. Parce que le problème qu'on a aussi en Afrique souvent, pourquoi on a des problèmes avec nos entreprises qui ferment ou bien qui ont des problèmes avec, c'est qu'on les choisit très mal nos collaborateurs. Déjà pour commencer, tu prends quelqu'un parce que c'est un ami, c'est de la famille, c'est le truc, ça a été recommandé. Il faut éviter de faire ça. Dans le business, il n'y a pas de sentimentalisme. Tous les gens qui font les grosses business, comme on aime bien les citer, ne font pas dans le sentiment. Je vous donne juste l'exemple ici en Europe. Quand on va au travail, il y a des chartes au travail. On sait qu'on ne doit pas venir en retard. Souvent, il y a des postes, tu n'as même pas le droit de toucher à ton téléphone. Tu fais une erreur une fois, c'est toléré peut-être la deuxième fois, avertissement, troisième fois, tu prends tes clics et tes claques et tu ne reviens plus. Voilà. Donc, pourquoi pas prendre ce même modèle en fait? Le travail, c'est le travail. Tu as galéré pour chercher du travail. On te donne du travail, tu dois le respecter. Mais le problème des Africains, c'est que le business de leurs propres frères, ils ne le respectent pas. Ils préfèrent être exploités des fois par d'autres nationalités, genre des Chinois qui investissent en Afrique, les Libanais ou les Français, qui peuvent les payer des miettes, mais ils les respectent tellement qu'ils préfèrent travailler avec eux. Mais quand c'est le business d'un frère comme toi, qui a eu le courage d'inverser ses sous, de se dire que j'aurais pu garder mon argent pour faire ce que bon me semble, non, je préfère donner du travail à mes compatriotes, non, tu ne respectes pas ton business. Si tu es là, tu fais du n'importe quoi. En fait, c'est parce que c'est un noir comme toi, il ne doit pas te commander en fait. Non, mais ça veut dire quoi ça? Tu n'es pas capable de monter une entreprise, quelqu'un l'a fait pour toi. De surcroît, il te donne un salaire. Tu as galéré pour avoir un travail, mais pourquoi tu ne respectes pas son travail? Des fois, c'est de la jalousie ça. Hein? Donc voilà. Et aussi, encore une fois, il y a une autre chose. Sachons séparer nos biens personnels et les biens de l'entreprise. Parce que souvent, il y a des gens qui entreprennent en fait, ils ont une caisse commune.
Donc, les dépenses de ma famille et les dépenses de mon entreprise sont bien confondus, sont tous pareils en fait. Une seule truc. Tu dois séparer les choses parce que concernant en Europe, par exemple, ici, souvent, ça dépend de la statut en fait de l'entreprise. Si jamais tu mélanges l'entreprise avec tes biens personnels, le jour que ton entreprise tombe en faillite, c'est tes biens personnels qu'ils vont prendre pour pouvoir rembourser les problèmes de ton entreprise. Donc, il faut savoir séparer les deux. Il faut avoir les deux comptes pour ça, en fait. Voilà. Donc, aussi, il faut savoir former ses employés. Il ne faut pas laisser les employés comme ça dans la nature. Parce que souvent, le problème aussi, c'est que nous, on aime bien, une fois que j'ai entrepris, là, c'est bon, je reste chez moi, je suis un patron, je ne viens plus voir ce qui se passe. Mais attends, si tu fais ça, ce qui va se passer derrière toi, en fait, c'est que tes employés, ils font comme bon leur semble. Ils ne se soucient même pas de ce qui se passe dans l'entreprise. Ils s'en foutent parce qu'ils se disent que la personne qui a créé le truc ne se donne pas, ne se donne pas la peine de venir nous surveiller et tout. Parce qu'en fait, des fois, ce qui est malheureux à dire, c'est que l'Africain aime qu'on le surveille. C'est dommage quand même. C'est pas parce que ton patron n'est pas là que tu ne respectes pas le travail. C'est un salaire, tu as signé un contrat comme quoi, moyennant salaire, tu dois faire un travail. Donc, de grâce, il faut respecter ça aussi. Oui. Donc, si tu es en entreprise, il faut venir surveiller. Voilà. Donc là, je vais vous dire une dernière chose pour clôturer. C'est que avant de donner, passer le relais à nos enfants, nos entreprises et tout ça, il faut les former. Il faut laisser ces enfants aller faire des études et quand ils seront capables de venir gérer la relève, tu leur donnes. Mais ce n'est pas la peine d'aller prendre des gens, prendre un enfant parce que c'est ton enfant, tu le donnes l'entreprise, mais au bout de quelques années, il peut le faire tomber parce qu'il ne sait pas ce qui se passe en fait. Voilà, ce n'est pas sa capacité. Il n'est pas comptable, tu lui donnes la caisse. C'est pas comme ça que ça se passe en fait. Il faut que les enfants aillent. Par exemple, nous on a un exemple au Sénégal, Youssou N'Dour et puis Pape Ngom. C'est quelqu'un qui a monté une entreprise. Pape Ngom, c'est quelqu'un qui a monté une entreprise sur les poulets et tout ça. C'est devenu une multinationale en fait. Mais ses enfants sont partis faire des études pour revenir. Youssou N'Dour, c'est pareil. Il a une boîte de presse et tout ça. Tout le monde sait que Youssou N'Dour n'a pas fait les bancs, mais ça ne l'a pas empêché de réussir. Il a embauché des gens qui ont fait les bancs. Ses enfants sont partis étudier pour revenir s'occuper de l'entreprise. C'est comme ça que ça se passe en fait. Mais souvent, l'erreur qu'on fait, c'est que tu viens donner l'entreprise à ton enfant parce que c'est ton enfant. Ton enfant qui ne sait pas comment tu as fait pour créer son truc, il ne peut pas le respecter en fait. Voilà, je vais m'arrêter là pour aujourd'hui. Je vous remercie beaucoup. Merci beaucoup. Merci de vous abonner, partager et de liker. À bientôt. Au revoir.